nuyu na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen nañ ko yàlla bal defal bu fekkee bëgg ngaa dégg dëgg Ahmed CISSE lii mu nekk nii ñi ko ci waroon jële duma wax sax ñoo ko ci seetaan mais damay wax ni ñoo ko encouragé ñoo ko ci jàppale bu fekkee nag bëgg nañu wante dëgg laa wax Ahmed CISSE yii mu nekk ci dëkk bi di ko wax bés bu ne ñi ko ci waroon jële waxuma sax ñoo ko ci seetaan mais damay wax ni ñoo ko encouragé à ce que mu continuer di ko wax tey dañu nekk ci république laïque ci lañ nekk kon ñun attiwuwuñ ci lislaam leer na mais dafa am ñu ñu dénk muy gouvernement te gouvernement bii tey nga xam ni moom tey moom la ñu dénk mbooleem liy dox ci réew mi ñoom en premier ñoom dañu encouragé Ahmed CISSE ci lim nekk ci naka tey Ahmed CISSE lii mu wax di ay kàddu jëmee ko ci alquranul karim ministère de l'intérieur ak ministère de la justice ñoo ci war a jiitu ñëpp ñaar ñooñu tey man mii di wax awma ci ñoom benn yaakaar ndax bis bu ne ñoom ma gis leen ñuy doxe ak di waxe luy tax mënoo am ci ñoom yaakaar ci li ñu leen dénk ñu doxal ko ndax tey bu fekkee am na ñuy salfaañe ak di jalgati ñoom ñoo ci jiitu ñëpp waaye léegi kon nan lay mën a nekkee ñuy am yaakaar ci ne bu amee ko attaqué yàlla bu amee ko attaqué rasulullahi ku ñuy wax Ahmed CISSE li ñu war a def ci moom dinañ ko def ci moom ban nan lañ ci amee yaakaar bu ñu nax suñ bopp kon li tax ma ni ñi nga xam ne tey ñoo waroon yar Ahmed CISSE ñoo ko waroon jubbanti jëflanteeg moom ba mu xam ni moomut nit ñi ci war a dëkk di saaga gor ñi di saaga seen pas-pas ñooñu ma wax ni yamatuñ sax ci di ko seetaan mais ñoo ko encouragé ki ci responsabilité am jiitu muy gouvernement bi ñu dénk ñoom tey seen taxawaay wane na ni ñoo encouragé Ahmed CISSE à ce que mu war a mën a attaqué jullit yépp attaqué seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm muy benn ñaareel bi ñan la fi Sénégal saa yu ñu fiy wax dañuy tudd kilifa diine Sénégal nee nañ diine ji am nañ kilifa dañ leen koy tuddee nit ñi sénégalais yi di leen ko tudde kilifa diine yi ñoom itam ñu nangu ko mu neex leen ñu jël tur wi moomale ko seen bopp ñuy ay kilifa diine kon ma jàpp ni bu fekkee laal nañ diine ñoom ñoo war a nekk ñi nga xam ni ñoom la ci xel yi war a njëkk a xalaat saa yu ñu laalee diine buñ laalee yàlla yonent alquran kilifa diine yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo war a nekk ñi war a njëkk a jug saa yu diine bëtam xonke mais ñoom bis bu nekk ñoom ñooy nekk di wax ay wax yu ëpp li Ahmed CISSE wax ci weddi yàlla ci bokkaale ci fowe ay kàddoom ci fowe alquran ci fowe rasulullah bis bu ne ñoo koy def bés bu ne ñu dégg fii ku ñuy tudde kilifa diine man xawma ñoom nuñ koy légaliser kan moo ci bokk ku ci bokkul xawma mais dama ne fii bis bu ne ñu dégg ku ñuy tudde kilifa diine mu wax yàlla direct lu ëpp li Ahmed CISSE wax mu wax ko yonent bi direct lu ëpp lu Ahmed CISSE wax mu wax ko yàlla ak yonent ak alquran bis bu ne ñu ngi koy dégg kon ba tey it nga gis ni ñi ko waroon saafara tey au contraire yamatuñ sax ci seetaan ko mais ñoo encouragé Ahmed CISSE ak képp ku mel na moom muy deuxième groupe nga jàll troisième groupe mooy média yi journalistes yi réseaux sociaux yi youtubeurs yi seen youtube yi tey ñoom tey ki nga xam ne tey moom moo interviewé Ahmed CISSE congaan la congaan ci boppam moom tey moo waroon njëkk a nekk ki nga xam ni moo waroon def ci lii
parce que moom moo yëg ni actualité am na mu dem seeti ji Ahmed CISSE dikk ko micro moom même bu fekkee moom dafa yoon seen YouTube di def liggéeyam d'accord mais nag moom mi def liggéeyam moom nee na jullit la kon lépp lu jëm ci luy weddi yàlla yonent alquran ci biir liggéeyam bu mu ko nangu kon ay vie waru ko jaral buzz waru ko jaral dara waru ko jaral ci biir liggéeyam mu ciy privilégié mu ciy dooleel mu ciy jàllale kaddu kuy weddi yàlla yonent alquran te pourtant daf ko def waaye léegi d'accord congaan mënoon na def ñett benn mooy bi Ahmed CISSE waxee wax jooju na ko weddi ci saasa foofu amul sax di ko laaj li nga wax foo ko teg parce que ku weddi yàlla kooku kenn du ko laaj li nga wax foo ko teg ku weddi yonent ak alquran ñett ñi boo leen weddee duñ la laaj li nga wax foo ko teg amul teguwaay kon congaan fa saasa soo Ahmed CISSE waxee loolu na weddi ay waxam ca saasa waaw d'accord léegi congaan deful loolu kon congaan su ñëwee di publier vidéo bi séquence boobu na ko dagg bañ ko bàyyi mu jàll kenn du ci jot jeex na congaan ñett yëpp defu ko et pourtant congaan bu fekkee moom tey jano nga ak moom soo ko nee doo jullit ngeen am jafe-jafe te congaan dégg naa ñu ni ndongal daara la waa léegi kon congaan moom pare na pour lekk xaalis boo xam ni mi ngi ko jëlee ci interview boo xam ni lañ ca doon wax mooy dañ doon weddi yàlla xaalis booba congaan pare na pour lekk ko ak ñi mu bokkal liggéeyam te congaan nee na jullit la waroon na nag congaan nga dem ci sa analytics nga xool vidéo bi revenu yi mu indi nga jël revenu yooyu sànni bañ ko lekk ndax loolu boo ko lekkee jox ko sa njaboot ñu lekk war nga xam ne li nga lekk baaxul mais doo ko def parce que li tax doo ko def mooy ndegam ay vues jaral na la ngay tasaare kaddu kuy weddi yàlla kon loolu doo ko def ak képp koo xam ne yor nga seen YouTube képp koo xam ne yaa ngi yaatal information da nga ci am part de responsabilité ñoom ñooñu tey ñoom ñooy jox micro Ahmed CISSE seen yi ngeen di gis yépp amul benn chaîne boo xam ni bi nga yëgee ni Ahmed CISSE mi ngi wax ay wax yu waxuwul di attaquer pas-pasu nit ñi di attaquer diine ji tey mu àgg ba di attaquer yàlla lu jiitu mu fi agsi fekk na ñoom ñëpp xam ne ci yooyu la nekk ndax ñoom ñëpp dañ koy dénoncer saa yu ci waxee benn ñoom journalistes yi nga xam ni ñoom ñoo toog ci plateau yi dañ koy dénoncer mais nag gëmuñu ko parce que buñ ko gëmoon Ahmed CISSE ñoom dootuñu ko nangul mukk muy téye seen micro di ci wax mais dinañ la bëgg a indil ay explication comme quoi que ñun suñu métier journaliste du nangu loolu dafa am ay critères dafa am ay charte dafa am ay caaxaan ay tappale kese la du waxi dara parce que yow mi koy def d'abord bala ngay nekk journaliste yow jullit nga kon Ahmed CISSE bu la wóoree ni bis bu nekk saa yoo ko dékkee micro day dëkke ci di wax loo xam ni vraiment lépp lu bokk ci yaru diine moom daf koy salfaañe parce que mbiru sexe rek lay wax moom prono verbal ci la dëkk prono rek lay wax ci la dëkk te pourtant ñoom ñëpp ñi ngi koy dékk micro ñi ngi koy invité émission ñi ngi déplacé wu dem di ko fekk këram di ko defal ay interview ñooñu tey mënoon nañ ko saafara su ko état saafarawul kilifa diine yi ñuy tudd saafarawuñ ko ma journaliste yi bu ñu amoon ngëm am pas-pas ci seen diine dañ koy saafara parce que duñu dékk waa ji micro duñ ko nangul mu ñëw émission waxuma la di ko fekk këram te ñoom ñëpp nag bul bàyyi kenn ñoom ñëpp ñu ngi koy def ñetti groupe ak ngoog ñeenteelu groupe bi muy sénégalais yi Sénégal gi nga wax xam ni nee nañu 95% ay musulmans lañ mais sénégalais yooyu ñoom ñooy suivre Ahmed CISSE fii émission buñ ko fi dékk micro interview buñ ko fi defal ñi koy seetaan ay sénégalais lañu sénégalais bi nga xam ni toogoon na moom nee na am na lu ko metti ci kaddu Ahmed CISSE sénégalais bi nga xam ne nee na jullit la toog gis Ahmed CISSE di wax ay wax yoo xam ne wax dëgg yàlla doomam ji muy yar di ko waajal waru ko dégg weesuwul mbiru awra góor awra jigéen ci lay wax pour xolam sedd te moom bis bu ne sax day àgg ci wane ni moom yamul sax ci di wax yooyu rek ngir daf ko neex ngir ci lay jaay ay produits mais moom sax ci la dëkk
day dem ci soirée yi day dem ci boîte yi day tëdd xale yu jigéen yi ci njaaloo di ko wax nga di ko dégg yemu ci wëlbatikuwaat mën a tudd jàkka jël kàddu yam ca teg ca tey mi ngi nii tey tudd alquran jël kàddu yam ca teg ca ñoom ñëpp jëluñu ci seen responsabilité ngir wane ni kii ñun duñ ko déglu mais tey vie yi nga xam ne mi ngi am ci mboolem émission yi nga xam ne Ahmed CISSE def na ko ay sénégalais ñoo koy vie audience bi ay sénégalais ñooy lire vidéo yi ba mu jeex sénégalais yooyu tey ñoom it amoon nañ ci part de responsabilité bu fekkoon ñoom duñu suivre duñu seetaan duñu déglu lépp lu bokk ci Ahmed CISSE tey Ahmed CISSE ay mbiram féete na boor kenn dootu ko déglu ay mbiram féete na boor benn chaîne YouTube du sawar defal ko interview du sawar defal ko émission parce que day xam ne duñ ko seetaan parce que nit ñi wàcc nañ ko mais tey sénégalais yi ñoo koy seetaan kon nga gis ni ki njëkk a amee responsabilité muy gouvernement ñoom tey ñoom ñoo encouragé Ahmed CISSE ci lim nekk nañ ko wax dañ koy wax nag te muy dëgg ñaareel bi tey muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd seen daraja toftal ci diine ci lañ dëkk ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen YouTube yi comme télévision comme mboolem plateforme yi nga xam ne tey ñoo yor information réseaux sociaux yeeg yëpp émission yi ñoom ñoo koy organiser di ci invité Ahmed CISSE ñoo koy fekk këram di ko defal interview ñeenteel bi sénégalais yi nga xam ne tey ñoo waroon xeex loolu ñoom ñooy topp Ahmed CISSE di ko suivre may laaj kon kan moo ci génn ñeent ñi ma wax tey ñoom ñoo waroon faj mbir mi te ñeent ñëpp ñoom ñoo jàppale Ahmed CISSE ci lim nekk mais Ahmed yow yaa ñàkk looy jaay comme xam-xam c'est-à-dire yow fi ngay tiitaroo ci xam-xam moo amut solo amut dayo amoo fenn fooy charmer nit ñi ci xam-xam fu mooy ci wàllu awra góor ak awra jigéen wàllu sëkk yow sa titre ci xam-xam yépp weesuwul wàllu sëkk ci diggante góor ak jigéen nga naw ci sa bopp ci xam-xam ci anam boobu et pourtant waroon nga xam ni te xam nga ko sax bu dee am na ñoo ci sutit ci xam-xam am na ñu ci maas ak yow ci xam-xam te am na ñu la ci sut te bala nga ci doon xam dara nga jël sa yaay jox ko góor yàlla yi dinañ def ci sa yaay loo xam ni sa papa musu koo mën ci sa yaay ba sa yaay dina ko waxal boppam yow moomu nag yaa àgg ci osé dem bay jàkkaarloog téere bu toll na alquran naan danga koy saboté naan dangay weddi ay waxam di ko def ay théâtre ay léeb naan ay kàcc kese la ay fen la te yàlla xam na ni dañ laa bàyyi rek ci li nga nekk man de dama la koy wax man xam naa ni nag dañu nekk ci république man xam naa ko xam naa ni itam ci nekkuñu it ci di àttewoo lislaam xam naa ko bu ma ko kenn fàttali xam naa ni itam dañu teg kon ay charte ci réew mi xam naa ko mais charte yi ñu teg gis nga sa wax ji duma ci jiital charte yi réew mi teg mu war a yor sénégalais yi dama ciy jiital charte yi alquran teg day ba wóor ba pare en tant que nekk jullit te bëgg cee dund bëgg cee dee man ak yow day xawma de waaye fu ñu tase yow man bokk naa ci ñi nga xam ne dama la koy wax bu ñu suñu bët ñeentee wala ma xam fu ma lay fekk man wala ma mën a xam fu may jotee ci yow wala maak yow ñu dox ba daje man dinaa bokk ci ñi nga xam ni dinaa xëtt sart yi nga xam ni mooy dox ci réew mi dem jëfandikoo sart yi nga xam ni mooy dox ci diini ji man loolu moom man dama koy wax man la engagé wax ji te lépp lu wax jooju nag di tege pare naa pour mu tege sama kaw man ndax lii ku ko seetaan fa mu jëm ak ñun ndox amu fa wax dëgg yàlla te bés bu ne mi ngi màgg di gën a law te wax naa léegi ni mbooleem ñi ko waroon dindi mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo ci encouragé ñi ci ne ki ci jiitu di état wax naa ko ki ci topp di kilifa diine yi ñuy tudd ñi ci topp di les réseaux sociaux télé yi ak ñu ko ëmb ñëpp ñeneen ñi ci topp di sénégalais yi ñun ñëpp ñun ñoo dafa mel ni dañu nekk ay complice ci Ahmed CISSE li mu ne parce que mbooleem ñi ko dooleel weesuwul ñeenti ñi te ñeenti ñi ñëpp kenn ci ñoom jëlu ci responsabilité bi mu ci war a jël fanu gudd ànd ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah